alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi sant yàlla mi ñu boole ci jotaay bi ñu ngi sant ñi nga xam ne ñoo sos li mel nii yàlla la soog ñu boole na ci waaye sax bokkuma ci waaye nag bi ñu arrêté bande bi ci asal comme fekkee wax naa ko ci fokk danaa ñëw Mor Ñang toujours dañuy jokkoo man moom bu ma nekkee Saalum bi ma waxee jotaay bi dama ko ne du ma ñëw ndax suma yaram dafa jegati danaa ñëw Dakar nag ci benn docteur bu nekk université tey ci bëccëg gannaaw tisbaar la moo ñu door a yëg ne ñëw naa sax ci dëkk bi te àll booba tey maa ngi ci dëkk docteur boobu mooy suma kilifa waaye dafa wax mu ne ku ci feebar rek demal hôpital bay Cheikh Oumar Touré dafa feebar bañ ne du dem hôpital bàyyi yónni maayu rafal ne ko demal ne ko na dem hôpital te su demee na bàyyee boppam docteur yi bu mu wax ne gune la bu mu wax ne jigéen la docteur xam-xam la yore xam-xam mooy jëmmi yàlla ji su demee na bàyyee boppam docteur yi luñ ko wax na ko def wax boobu nag moo tax bi ma ñëwee ma wax docteur bi ne ko jotaay bi la ñuy wax ni naa ma ne ko duuma ca dem ndax indi ut ma mu ne ma ndax ndeke docteur bi may wax ak taalibe mu ne ma ndax woy Ibou Diouf yi dikk na ma ne ko waaw comme dikk naa kay dikk na mu ne ma bon na nga dem ma ne ko ah mu ne ma da nga mën a dem ma ne ko man alhamdulilah lii moom moom moo ne si jotaay bi ndeke ci laa bokk rek bon ci laa bokk Ibrahima Diouf mii ñuy wax nag wax naa ci bëccëg ñi ma indiloon xam ñoom seen wax naa man Ibrahima Diouf dund na ba dee ma doog a judd bu yàgg sax 1949 laa judd bàyyi ma tuddee Cheikhou Tidiane keroog bi ma juddoo ci Médina la ma bàyyi tuddee Cheikhou Tidiane garantal ma ne ma da nga dund safar yi dana gudd bon ñaanuma yàlla fa loo gudd làmmiñ li ko wax lu mu wax dëgg la la mu waxagul sax dëgg la te nee na danaa gudd fan. Mayu Ibra Fall kii suma sëriñ teew na ci jotaay ñëw ci suma néeg baay ne ma góor yàlla yi dañu àgg da nga fa àgg kenn mënu lay tere àgg yow da nga àgg xam nga ku dul àgg waaye yow da nga àgg ma teg ca waxam ba de ko bon su ma neexee julli bu ma neexee xoor bu ma neexee ñàkk julli bu ma neexee ñàkk xoor te directement danaa dem xam dina par force man dina àgg bon suma sëriñ garantal na ma nii bàyyi ñes kii sëriñam garantal ma nii bon alhamdulilah bàyyi moo ma dalal jàng jox ma rek bàyyi moo ma jàngal alquran bon pour xamal soxna si ne ko jot nañ wàllam ci bàyyi waaye may jot naa suma wàll ci bàyyi moo ma dalal jàng bind ci suma àll ba Basir nii ma def ba ma paree mu ne Cheikh Tidiane yóbbu ko ci rabaay bi foofu la jàngal bon Medina Baye fa laa dëkk lii nag tax ñu jox ma jotaay bi nga waxtaanee ko kenn tegul ma ko ku dul Baye Fall bii moom moomu Ibra Fall moo ma ko teg Baye Fall mooy suma mag tey gannaaw moom rek ñi ma bokk ak kenn magatut ma ci moom rek moo ma waxoon ne woy Ibou Diouf yi na nga ko bindin boo xam ne dootul yàqu moom moo sa bakkan bi ma def loolu ma bind ko bi mu bind mi pare mu ne ma nag bind mi pare na waaye dañ ko firi comme ni ñuy firee alquran pour xale yi xam li ñuy wax mooy lan alaaji Baram kër ma jibéen moo wax ne yéen xale yi nga xam ne bi ngeen di juddu fekk na bàyyi génn àddina su ngeen bëggee xam bàyyi dem leen ngeen jàng woy Ibrahima Diouf yi te fexe xam li muy wax su ngeen ko defee rek da ngeen xam kan mooy bàyyi bi mu waxee loolu fekk bàyyi Seynabou Fall maa moom ñoo toog ci siyaare bi mooy bàyyi Babacar Fall bi mu teg ma loxo na ma wax jooju yaa ko moom
bindal ma ne ko danaa bind naa ci lu bëri woy yi ma dégg fii ñu woy yëpp maa ko bind yëpp maa ko bind yàq bu ci ne xam naa ko luñ ci boole te bokk ci xam naa ko woykat yi sax dañoo dem ba mu yàgg ñu dem ci koy woykat dañuy bëgg li ci poosi taalibe yi ñu génnee ko jox leen ko su ko defee ñu ci rax bàyyi ñes bàyyi Ibrahima Diouf waxul ko de waxul loolu de Ibrahima Diouf bu daan wëy wala muy sikkër du toog day taxaw xoolal bi moon ñang gis wëy te taxaw rek ñëpp lii nañ ko def seen bëj xel yëpp foofu la def te dafa bëgg li muy wax dugg ci xol moo tax moom buy sikkër day taxaw buy wëy day taxaw su bàyyi nekk sàpp lay xëy rek mu dem yoonam lii taalibeem Haali Fay moo ma ko nettali te ñaari taalibe la amoon Haali Fay ak Omar Kébé ñaar ñii rek ñoom la Ibrahima Diouf xamoon woy na bàyyi juróom fukki diwaan ak benn ñoom ñaar ñooñu mokkal nañ lépp bind naa ci lu bëri tamit bind naa ci lu bëri téere bi ma njëkk a bind juróom-ñeenti diwaan la bi nga xam ne indiwaale naa ko keroog àllarba bi may ñëw fukki diwaan la te ba léegi jeexul ba léegi li ma ci mokkal jeexul bu ma sawaree rek bind bu ma tayee rek bay bu ma sawaree mooy bu ma xamee lii delloo ndaw ku day wala sareen muy xaalis su ma amee xaalis rek bind su ma ñàkkee xaalis tëkk toog lii rek mooy tax bon maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant yan nañ bokk gudd fan yan na yàlla may ñu fanoo gudd waaye yan nañ xam ngërëmaande Baay loo xam ne yàqu du ci topp yan nañ xam ngërëmaande Baay loo xam ne yàqu du ci topp ci barke yónnee ci barke Cheikh Tidiane barke Baay Baay njabootu Baay góor ak jigéen ñëpp yan nañ fi yàgg te gudd fan yan nañ fi yàgg te gudd fan yan nañ fi yàgg te gudd fan te yéen naa xam ne wér nag yàlla barke yónnee ci barke Cheikh Tidiane barke Baye Baye barke Maam Ibra Fall barke mboolem jàmm am ngërëmal yàlla gërëm naa yàlla gërëm lii laa noonu buñ ma joxee kàddu danaa ko ubbee wax ko mu leer ci bopp ñëpp waaye Ibrahima Diouf nag dañoo maa moom de Baye Fall lii bi ki nga xam ne ci kawam laa topp kooku Baye Fall lii bi moo ko mat te Ibrahima Diouf bi muy dee Baye Fall lii bi mu ngi jàng wax mënagul a wax sax bon tey buñ ma joxee lii rek hitte rek moo ma ko jox hitte ji sëriñ bi doon wax ne bàyyi nañ xam hitte jooyoo moo ma ko jox woy yii bi ma koy jàng xale laa mënagumay bind maa ngi ci daara ji di jàng waaye nag bindkat bi su bindee rek ma xam benn carnet mu jox ma te boobu lu ma tiim rek mokkal ko gis nga bi may jàng alxuraan bu sëñ daara daan bind ñoom dañoo mokkal alxuraan bu ñuy bind duñ ko xool dañuy wax di bind su ma bindalee suma xaaloo ji ba pare bu ma ko joxee nag ma ne ko mokkal naa ko mu ne ma ma ne waaw mu ne ma tëri rek ma tëri boobu lu ma dégg rek mu mokk lu ma dégg rek mu mokk lu xas dugg rek dootul génn waaye loolu dem na nekkatu fi loolu moo tax léegi nag bi ñu demee ba fay du sadi yëngatu bii ci la ma suma baay wax ne ma anal la nga mokkaloon ndax daf la fëtt ma ne ko fëttul ma mun ma bind ko may bind su ma bindee rek ñëw wan ko mu ne ma nii la su ma bindee ñëw wan ko mu ne ma nii la ba li ma ci dajale nii ma dajale ko loolu moo ma jox loolu man nag ndimbalal sikkarkat yi laa seen ndimbal laa man dama leen di dimbali ñoom laay dimbale pour ma jëlee ngërëmaande Baay ci ñoom ngërëmaande Baay lay wut ci ñoom rek waaye man wëy defeewuma ko dara soxlawuma ko sax su ma yeboon ne la soxlawuma la ma doon wut xam naa ko mooy jëmmi yàlla ji taxas naa am jëmmi yàlla ji jeex te dootul yàqu waaye nag war naa leen di dimbale ñoom ñu teg ko ci yoon ba nga xam ne du yàqu lii may bëgg a wax nii wax naa ko Medina Baye ca guddi Alaaji Ousseynou Niass coobare yàlla bi keroog bi ñu ma joxee kàddu wax naa leen ne Baye rek mooy sëriñ ku duut Baye duut la sëriñ yëpp taxu doon farle la tuli ngeen bëgg ku amul sëriñ la tooy li tax mu wax ko yow
biñ ma joxee kàddu keroog foofu woy woowu la ma doomi Alaaji Ousseynou yi njëkk a laaj ne ma loolu lu ci Ibrahima Diouf jublu ma ne ko waxut ñu ñun taalibe yi loolu yéen ñi sant Ñas yéen ñii doomi Baay yéen lay wax jege betuwaar bi taxul nga lekk ci ndawal bi da ngay xam njëg jënd rek boo amul njëg doo ci mos ba tey ci ngoon boo demee kër Baay ba kër Baay ngi nii bu ngeen duggee kër Baay da ngeen fa fekk ku xamagul yàlla xam yaa ko kus du jeex ay doomam ay jabaram dara lañ xamul ci yàlla xamuñ ci dara ku leen gën a jege Baay dafa am may leen bon waxut ni ñun yéen lay wax nekk taalibe wala doo jot ci li Baay indi aw jëgani xaqan yi jëmil kës bi fa inna ni wakiilu sirri sirri boobu taalibe yi rek ñoo koy jot boo nekkul taalibe bu la Baay juree te nangu lay mel ni Baaba Lamin sukk nekk taalibe doo ci jot abadan di leen fi kon lépp luy meññi da ngeen ko demoon yàqatatu da ci seen baay si Ibrahima dégg naa sax bi ñu ko wëyee Ibrahima ju wëy ko na leer ci seen bopp bi Ibrahima ju wëy ko de duul wëy Ibrahima ju xale bu ñuy wax Baye Jang mu dëkk Kupe Njangeen moo ko wëy Cheikh Thiébo moo de bàyyam moo daan wëy ci daayira kër Alaaji Abdoulaye moo wëy loolu gis nga bi ko waa ji wëyee daf ci teg ne ndungu wanaa goot loolu la Ibrahima ci wëy bañ wëy wa jeexee nag Baye Jang moo ci teg ne bon jigéen bi lépp luy meññ da ngeen guub demuñ yàqkat bi dem ci seen mbay lii la wax naa la ne juróom fukki wëy ak benn la Ibrahima ju wëy benn wëy rek la ci bàyyi ñaan Ibrahima ju na ko mooy bi maam Asta Diankha dee bàyyi na ko wëyal ma suma yaay Ibrahima ju wëyal ma suma yaay mu daal di woy futuhaati lahmar bébé ñes bàyyaay gën ci doom kibritu lahmar bi doom mas say Ibrahima mu ne doom ja kay ndey jaakoy jur maam Asta Diankha yaa foor yow de jaaxle wu la dam ca xëy لم تكن تحتجر مقتي فارق تخلولا لم تكن بوسني ما أمان maam Asta bi Ibrahima kii yaay Ibrahima mokkal naa ci lu bëree bëri. مم أيسة بنت إبراهيم يا يبرام لمن تجني إلى سلمان boobu rek la ci bàyyi ñaan Ibrahima jur na ko wéyal ma suma yaay boobu rek la waaye juróom fukki wéy yëpp yàlla bi moo koy wax waxal nan ko mu wax Ibrahima jur yàlla bi moo koy sant parce que loolu la bàyyi wax keroog ba mu dee ba bàyyi da ko tàggee ci tool bay ca Medina ba lettre ba ñëwee ba bàyyi jàng ko dafa wax mbooloo mi ne leen seen mbokkam taalibe mi nga xam ne péeg yàlla bi moo ko daan sàmm leen te nett bi tàggu ne leen dem na xëy muy bésab àllarba ci nawet ca la génn àddina ñu rob ko seen dëkk tëgg ko saa gale mu dëkk fa lañ ko rob waaye nag dañ ko faa rob ci doole yi mbokk waaye lam waxoon du loolu dafa waxoon ne su ma fàddoon nañ ma rob koosi foofay bañ dëgëra ba Cheikh Omar Foutanké ما فدوا نجم رب كوسي فباي بندقنا فشيخ عمر فتنكي ما سني مرحماي mu fàddu ñu rob ko àllarba biñ ko robee àllarba ñi dikkoon alxames jaane si dañ demee ca xabru ba dañ ko fekk xabru bu bees buñ dugalugul benn nit ñu ne fu ngeen ko defoon ñu ne fii bon bañ ko fa robee la génn dem Koosi mu nga Koosi Ibrahima Diouf mu ngi Koosi Cheikh Oumar Tall mu ngi Koosi waaye nag seen xabru yi kenn dootu ko xam maa Ibra Fall ko xam te dem na comme ko xamul doo ko xam ñoom ñu ngi Koosi bon lii mooy mbiram Ibrahima Diouf mu ne nag bu fàddoon nañ ko rob Koosi foofay bànque garal mu faatu ñu rob ko te bu ko saa léegi nag am na wëy yu ko xaalifa yi wëy parce que taalibe la boo xam ne sëriñam dafa dee mu koy marsiya bi mu koy marsiya wëy na ko fi mu ne wëy yooyu boo ko xamul wala xamaluñ la ko da ngay yaakaar ne Ibrahima Diouf moo ko wëy déedéet
Ibrahima ñu wëñ ko xaali fay moo ko wëñ te du ku saa saa samandaay na des ku saa saa samandaay na ma lasta dariya farañ garde ibnu Samba Sidi Ba amma farañ garde sa bopp say réew mi ibnu Samba siini ibnu Jufa sa garde te du ku saa saa samandaay na lasta dariya falañ garde Ibou Diouf ibnu Samba Séni Ibou Diouf a sopp yónnee falañ garde soppay busari yu ibnu Samba Séni baayam Samba Séni lañ ko daan wax ak ku la ko mën a wax baayam Samba Séni la tudd dëgg la dëgg Kousa Sall la dëkkoon waaye nag xaali fay moo wëy ne te du Kousa Sall samandaay na laskandariya falañ garde suñ busay yu bi ibnu Samba Séni Ibou Diouf a sopp yónnee loolu xam nga Mor Niang wëy na léegi alhamdulilahi rabbil alamin nañ sant gis nga loolu wul ci suma yaay moo ma ko dikkee ma bind doomi xaali fay la taaliba Ibou Diouf ñu mayoon ko sama baay mooy ñaareel ak suma baay ñu ko wax Seydou bu Fay moom laa toogal rek mu wëyee ma wëy wi rek ma bind ko moom ma wëyee alhamdulilahi rabbil alamin bon kooku mooy Ibrahima Diouf léegi nag Ali Faye wëy na ci lu bëree bëri Ibrahima Diouf daal li nga xam ne moom moo ko wax bokki si woon bokki kantoora tëgg Kousa Sarr maa ngi pare dellu xëy boobu mu ngi tàggu pour dem bokki si woon bokki kantoora tëgg Kousa Sarr maa ngi pare dellu xëy loolu moom Ibou Diouf a ko wëy waaye nag leneen la moom Ali Faye ko wëy lii la bon lii mooy yëpp dama waxoon xale yi ne leen su fekkee bëgg ngeen jotaay bi am njëriñ loo xam ne dana képp ku fa teew da nga ko njëriñoo léegi li Ibrahima Diouf wëy ñi ma cay laaj luñ ma ca laaj ma xam ko danaa ko wax lu ma xamul nag danaa wax ne xaw ma ko si naa ade mu ne xaw ma ko mooy genn wàllu xam-xam wax dëgg yàlla lim bind yëpp xaw ma ko de waaye li ma ci xam moom suñ ma ko laajee rek ma wax raybul musoon mi kaaba mi bay ma bulan du saman fi sodan Ibrahima Diouf dafa wax mu ne raybul musoon noonu bi kaabal mi yaa de mbambulaan parce que boo ne bàyyee mbambulaan ki war a wutul bàyyi ñëw te tuddut bàyyi kon pour moom wëy woon bu ñuy wëy gis nga buy wëy da ngay déglu li muy wëy li ma bind du loolu xaybul mosoon noonu bi kaabal mi yaa de mbambulaan kibriitu laxmar bi doomas say ni bara waaye waxut bàyyee mbambulaan boo demee ca dafa bind xaybul mosoon noonu bi kaabal mi yaa de mbambulaan loolu laa bind yow waaye bàyyee mbambulaan woykat yi laa la wax ne ñoom ñoo cee xorom loolu rek pour bëgg a jot xaalis bi ci poche taalibe yi parce que taalibe yi ñoom loo mën a wax daane ko ci Sidi Barhama ñu ne est-ce que duñ déglu sax li ngay wax xam lan la dañ ko war a xam lan la dañ ko war a xam bay man la ci am mu ne bàyyi def fii seen ci garab ak foog naa jëmbat fi garab ak xam yàlla dañ koy xam mu ne bàyyi na xam-xam rek la fi indi xam-xam te xam-xam mooy imam boo bëggee nekk xelima rek amal xam-xam boo amul xam-xam doo nekk xelima ak foo mën a doon ak foo mën a dëkk amal xam-xam rek boo amee xam-xam rek imam lii mooy yëpp. mulki tàmbar mi ko doon taril ma say ma barama yaay roola sam sini barama waaye mooy umul kitaab téere yëpp ci moom lañ dajee daf koo xam te du ko seet li ma la ciy jox tegtal bi nga xamee ne bay alaaji Mor Sène bu mu ngay jàngale maqaamaatul xariir maam alaaji daf ko digal ne ko demal da ca dëgg mu ne ko alaaji Mor Sène bu maqaamaatul xariir lay jàngale
la muy jàngale jaralul ma jàng xam naa ko mu ne ko mu ne ko loolu de jaralul ma toog di gàttal suma taal xam naa lépp bon kooku xamoon na lépp looloo tax na ñu ne ko umul kitaab xam nga jàng baax na lool jàng baax na lool waaye mu ne amul njëriñ Ibrahima ñu mën a jàng amul njëriñ waxtu sa sut gerte yu ngor loo dalam ne ngoo kan te teel a tey fekk gëm leen sëriñ Barahamaan jey borom muy fokki di baalu buñ doon boo jàng noonu la gëm leen sëriñ Barahamaan jàng muy jey borom mu def fukki nga band buñ doon boo jàng noonu la gëm leen sëriñ Barahamaan waxtu sa sut gerte yu ngor loo dalam ne ngoo kan gerte la tey fekk gëm leen sëriñ Barahamaan dafa am tan yi ñaari tan moo am ñaam dooli dafa am nguugaan am nguugaan mooy tan mu mag mi mu ne nag wax joo sosul alxuraan bi bàyyi kenn sosul ko ci ñun bon daara yi moom gën gën ñu naan diw mokkal na Cheikh Ousmane Mbow dafa ma daan wax ne man day di daal li ma jaaxal noo def ba mokkal woy Ibou Diouf su ko defee ma ne ko yow noo def ba mokkal alxuraan arab bi moom muy xolof mu fexe ba mokkal arab bi man may xolof mokkal xolof du mun a ma lu tax nga mokkal dama ko war a mokkal ñi ma ko mokkalee la ko ñëpp war a mokkale góor jigéen mag ndaw ñëpp ko war a mokkale Ibrahima Diouf ne mu ne wax joo sosu jar na ñu mënul di rek ni nguukaan gàccee la cay fekk parce que sëriñ day maxtaan ka dafa mu ne alxuraan yi ne day ubbi alxuraan yoo xam ne xam yàlla bokkul ci mu ne hubu rek ci hubu rek ngay def doo am dara bon da ngaa war a xam yàlla loolu mooy yoon léegi nag fóori yi fi nekkoon daan jëfandikoo suñ maam yi suñ bàyyi yi bala fay lu di ñëw ñoom alxuraan rek la ñu xamee woon di ko nappee ñi nga xam ne jàngul dem ba mujj bi ñu naan jigéen du jàng njàngam jigéen mooy jëkkëram na fonk jëkkëram rek toppatoo ko loolu la ñu waxoon bi bàyyi ñëwee nag ba ne li tax yàlla indi ma mooy naa jam damm bi keroog ba dooy bàyyi di jigéen di tëree alquran bàyyi daf ca wax ju rëy bàyyi dafa wax mu ne doom ju jigéen ju mokkal alquran maa ko njëkk a xam ci Afrique gii ma dëkk soowu jëkk loolu teg yi ne wax na waaye moo njëkk a xam jigéen ju mokkal alquran la ko dagg ci yontu yàlla Muhammad baax si ci bàyyi kenn mosu ko yàlla mosu fay am gana ko fi indi baram joxoñ ne la latirina ni nga di min kaasiri baramaay keroog Baye dafa wax ju rëy wax jooju mu wax moo tax doomi Baye yëpp mokkal alquran ñëpp góor ak jigéen mokkal alquran mu ne doom bu jigéen bu mokkal alquran man de xam naa ko kenn góor ci àddina bi mënu koy jur gudut man El Hadj Ibrahima Niass waaye benn jigéen mënu koy jur ku duhut Fatou Diagne nii mënta jur ko. ba mu waxee loolu wujjam yëpp daal di futteeku foofu danaa fi jàdd tuuti jàdd gi mooy ba bàyyi di dem Màkka xajam bu njëkk ba mu ñëwee tàkku maam Asta Diakhou dafa fekk maam Asta ngi feebar mu ne ko Ibra mu ne mu ne ko yaa gàtt xel su ma yaram ni mel nii nga gis ko di ñëw di ma tàggu pour dem Màkka léegi bu ma dee nag mu ne ko dee neexut Màkka neexut Sénégal dee ci yàlla la ne danaa dem xaj ba dikk fekk la fi ngay dund dara du xew mu ne ko ba nooy ñu bokk
bàyyi jëm di dem mu woowaat ko mu ñëw lii maay dofal moo ñu ko nettali mu woowaat ko mu ñëw mu ne ko yaa ngi bëgg a aji màkk te jàng nga sa reet léegi kuy dem màkk da ngay bàyyi sa kër dara yaa ngi xoote bu mel nii faydu bi ñëpp dikk boo ci kër gi dépasse boo fi dara bëgg a dem loolu it wat mu ne ko borom kër gi demut tukki Ibra Fall mooy borom kër gi bu góor gi Fat Diagne mooy borom kër gu jigéen gi fekk yaa Fat Diagne maa Ibra Fall mu ne ba mu ñëwee ci bay dafa dem ci bay ne ko booy compte sa jabar yi génne ma ci bokk ma ci sa jabar booy compte sa taalibe yi boole ma ci loo sant Ibra Fall sant ma ko loo teg Ibra Fall teg ma ko danaa ko yem man taalibe laa duuma sa soxna abadan waaye xam nga ni doomam yi barke nañ sëtam yi barke nañ doomam yi barke nañ sëtam yi barke nañ yaa Faat Jaan moomu nag moo jur jigéen ji njëkk a mokkal alquran ci doom yi bàyyi waaye nag ñëpp roy ko daal di mokkal alquran góor ak jigéen ñëpp mokkal alquran juróom-ñaar fukki doom ak juróom ñëpp mokkal alquran bàyyi rek ko am ci àddina juróom-ñaari at xale bi teel a dal jàng ca lay dal jàng bàyyi am juróom-ñaari at tëri alquran waaye ku ko man defal ku ko man rek defal ku man lu man loolu ku man li mel noonu def ko bon kenn du bàyyi kenn du bàyyi. yàlla ki raw na way naa door la fi tim na du yar seen baajo góy gu rëy góorgóoy sini baramaay. waaw danaa ci ñëw nga fàttali kenn du bàyyi kenn du bàyyi waaye gis nga bàyyi li muy garaaw maam Alaaji Abdoulaye ko man téeméeri junne yoo na fi su ma ko waxee nag gars yi dégg Raja Ñas balam njambal ji bam nga tëddu magi yaanu tere de ci meyaay. su ma sëñ Daara moo ma nett mu ne dañoo gannaaw buñ mokkale alxuraan tëri bàyyi daf leen di invité reer ñu dem nag reer ba pare ñu taalaat taala mu ne ñun ñëpp ñu ngi toog loolu mais El Hadj Mor Seydou bi El Hadj Ousseynou Niass Maodo Seydou Niass Mbaye Khady ñoom ñëpp ñu dëkk toog bokk ci reer bay reeree pare bàyyi na leen waaw maa ngi yéen ku gën bàyyi El Hadj Abdoulaye As ne ko xay yow xam nga ne ñoo la gën bàyyi suñ bàyyi du sa moromam bàyyi ñoo la gën bàyyi loolu dafa jar wax ñoom ñëpp ñu d'accord ci wax bàyyi na leen bu ngeen dajalee doom yi suma bàyyi bañ dajee du ngeen ma ci gis ñu ne ko ah kay mu ne waaw ndax man suma doom yi su ma leen dajalee da ngeen ma ci gis gaa yi na tekk toog mu ne leen maam Alaaji nii seen maam duhut moromam kenn man sax duhut ko sama morom li ci man moo ko ci def li ci man moo ko ci def keroog ba bàyyi juddoo ak tey ngir te yan ci réew mi ñu nga Saalum ñu ngi Dakar gi ñu ngi fu ne ana jan doom moo fi masa mel ni bàyyi ku ko ci ñëwee wax xamut te maam Alaaji ko jur waaye gën ci doom di lay nga ñëwal soo daan si bi ba ama futaati ndax ma di bi ñes waaye gën ci doom di lay nga ñëwal soo daan si bi ba ama ruuy jur gi ñes jaaxal nga Ibrahima jur xam nga dem sa ne kay wax si bi ba ama ruuy jur gi yaay imaani mu ko mën a góor Durgatul bay daal di doon maam si baama ruuy jur gi ñes yaay imaani mu ko mën a góor faatirul alam di doon maam si baama xam nga li tax mu ne ko yaay Elimane mu ko malako labbe yeeg chrétien yi bàyyi mooy seen sëriñ directement altéré lañ ci directement altéré lañ ci jullit ñi itamit bàyyi bi mooy seen sëriñ directement altéré lañ ci moom mooy ñaar yëpp moo fa nekk ñaar yëpp moom la ñeneen taalibe lañ ci Braham Diop moo ma nekk di nekk dañoo dem Rome
bàyyi na ko nañ dugg fii ñu dugg ci kanisa bi fekk jël doxam bi sëpp ko ci dënnam bi da ko waxal nit ñi dëgg li ngay wax dara am ci ne baraam nañ dem bi mu ko defee benn lappel laaj Pape bi ne ko waaw kii mooy kat Pape bi ne ko kii mooy yontu yàlla Isa kii mooy xam nga bàyyi ne na ko waxal nit ñi dëgg commencé na wax dëgg na kii mooy yontu yàlla Isa dañoo dem gàmmo Kaffrine gàmmo ko tas ñu toog ci néeg Baye Wilane maag Baye Malle Thiam maa ngi rafal tëdd ci lala Baye Wilane ñu ne xaar leen ndekki ñu toog di xaar leen maa ngi sëseeg Baye Malle ma ne ko dama lay laaj mu ne ah ma wax ko dànk ne ko ba ngay romb buntu pay ba xam ne benn waay bu lay xoo naan la yaay baabu laay booba yaa nga sol sa mbubu man ko biñ naan Souleymane bi jaabu la sax bi doo mas kooku laa lay laaj mooy kat mu daal di ma laal suma tànk bi ma xool ko mu biis ma maa yoro faal na waaw man la lu ngeen di wax mu ne ko dara Baba yaa nga sant mu di man te buñ naan Souleymane jabula sabbi dooma sidi barahamay léegi nag Braham mu ne bi nga xamee ne Baye wax na ko loolu bañ ñëwee ba fañ leen dalal ñu reer ba pare tëdd di féexlu Baye na ko jox ma suma bindukaay bi ak kay Braham mu ne Baye mu ngi amoon bindukaay boo xam ne loo ci bind lu mooy tagg yónnent mu bañ du nangu rek mu commencé tagg yónnent boo demee ca sifaaru asxam xasida yooyu mu nga ca da nga fekk fa Baye da waxee ne Pape bii li mu wax bu ko xamoon dana dem tay ba ñeseen wala kuusi bayali ba dana dem bayali ba bon keroog la Baye wax loolu keroog la Baye wax Braham mu ne keroog la ko Baye wax ne ko Pape bi ni wax dëgg la ñii maay seen helimaan waaye yéen itam maay seen helimaan yéen ñëpp directement am jëna ngeen jëm bon kooku mooy Baye looloo tax mooy la moom rek mooy sëriñ ku duut moom du wut a sëriñ maanaam su ma ko waxee noonu nag da nga caay dégg ne waxin la maanaam wax moo dikkee noonu waaye Baye dafa wax mu ne picc mu ne bu naawee naaw lay yàlla di ànd dañuy wax ne Sénégal réewum sëriñ la réew boo xam ne Maodo Malick a ngi tëdd Mamadou Bamba tëdd fi Mame El Hadji Abdoulaye tëdd fi Baye Niass yi barki Demba Ndiaye tëdd fi xam nga ne réew mi kay réewum sëriñ la sëriñ sant bi du jeex bon ba yàlla tànnee ci asal ba tànn ñi nga xam ne ñoo war a doo sëriñ Sénégal la leen dëkkaloo Sénégal la leen dëkk lii mooy yëfi bon wax dëgg yàlla ñun mënuñ lu mooy gërëm Baye léegi nag nga ne garab gi raw na wéy naay gor laa fi tim na dunia gis nga Baye bi moo tee bay bi gars yi dañ ko dugal ci Moussa Bassi ak Mouhamasi ne dañ koy rey kii daal nañ def ci moom léegi mu xamal ni parce que man nu fay wane xam-xam boo xam ne maam Alaaji mi ko jur wane fu doon ko lii mënta nekk ñu dugal ko ci Moussa Bassi ak Mouhamasi ñoom la Ibou Diouf di tontu na leen garab gi raw na wéy naay gor laa fi tiim na dunya simbaañi bu ñu bu rëy xam nga simbaañ mooy lan su ma ko waxul leer ak du leer ci bopp yi surtout bu ñuy dëkk Dakar bu ñuy dëkk Saloum sax am nañu ko xam buy dañ koy xànc di ko raw ko di ko rootee ci teen bi léegi nag bu ñuy xànc buy dañuy dagg ci suuf xëcc mu dem ba ca kaw fa muy yem ca kaw dañ ko fay dagg boo ko fa daggee xànc guy gi ba mu daj guy gi day delloo naataat defaat beneen der fekk la nga dagoon bu njëkk mu nga fa loola nga dagoon bu njëkk loola mooy simbaañ bu fa boo delloo xànc ba àgg fa rek da nga ko dagg waaye doo ko mën a jël moo tax mu ne simbaañi guy gu rëy góogaay seen garab gi wax na way naa gor la fi tim na dunia simbaañi guy gu
njaar ngànj ndax ngànj liw bi way na way sam soo bëri leero Roda hali na man jahuman njaar ngànj liw bi way na way sam soo bëri leero Roda hali na man jahuman kon kay xam nga ni ma wax dëgg la ne gars yi dañ ko dugaloon ci mu soto si mu xamasi ne dañ koy liggéey sotti wut waajut maanaam ki gën a feebar ci taalibe ki gën a feebar sax buñ ko dugalee ci mu xamasi mënuñ koy liggéey mënuñ ci dara la ci mën dafa am genn góor bu am xam-xam sant Cissé dëkk ca suñ penku dëkk nële fu sori mu ñëw jaar ci sama baay na ko damaa bëgg ñu ànd ci baay ma siyaare ji ko bañ demee ba àgg Mérina ci suma néeg baay mu wan ko bagage yi indil baay mu solas yéeg mu xamas yéeg ne ko lii laa yéetaale sëriñ bi mu ñëwee indil ko baay bàyyi daale ko seet kontaan gërëm ko bëgg ko def ko noo xam ne soo baay mu ne bàyyi mosul koy def nit fonk ko ne ko wow góor waaye yow de kenn melu ni yow daal leen xoo bakk néegam bi mu ñëw mu ne ko demal tibbal ma ci xayri raay bi doji raay bi demal tibb ci jox ko kaalaam mu dem xëmb ci kaalaam bàyyi gi doj yi ba mu bëri mu indi taajal bàyyi yëkkati loxo bu tedd bi teg ko ci rek ne ko himbil mu himbil lépp nekk jama bàyyi da ko yaakaar naa lii mën a bokk de waa ji daf doon ndox mu ne ko déedéet bàyyi dindi xalal jox ko ne ko demal nga gën a góorgóorlu kooku mooy bàyyi bon buñ ne umul kitaab rek wax nañ dëgg loo xelaat rek bàyyi xam na ko maa ngi rafal mu ne lépp loo xelaat bul dem di ko wax bàyyi xol yi lay jëflante xam na ko bu yàgg dikkal rek toog li nga bëgg nañ tudd ko ci sa xel mi rek ne loolu naa ko xam ci barke Baye mu ne booy jóg rek xam ko loolu mu jël bi yaay elimaani ma kon ma rek kon xatiru nazam bi doom asri bara amaay waaw li ngay xaajal daf ko xam maa ngi rafal mu ne dañoo masa dañu bi fay bi tàkkee xiir bi métti ci Mérina yëf yi jaxasoo lool gars yi dañoo masa dem ci benn toolu gerte bi rek benn jigéen a ko moom ñu séddoo ko rek yéy ko mu jeex léegi borom këram ñëw kalaame leen ci bàyyi xooleen ñu leen mooy leen ana luy maanaam aw nit ñuy dem di def nangam ak nangam bàyyi mu ne bàyyi ku def lu bon du jënoog yow na lay li nga def baaxul ñëpp lay boole yett rek yow xam nga yow mi ko def xam nga ne yow mu ne keroog la leen bàyyi wax ne ci ngeen tabax yi di muy for sama bët bi tabax mënu ko yi kenn ku ne fu ngeen toll maa ngi leen di gis fu ngeen toll maa ngi leen di gis maa ngi rafal bàyyi na ko kaay bësal ma mu koy bësal di ko bësal ba mu yàgg mu yëkkati loxo bi yaakaar na day nelaw mu ne ko Ibra Fall bësal muy bës ba mu yàgg mu yëkkati loxo bi mu ne ko Ibra Fall bësal mu ne ko sang bi dama foogoon na ngay nelaw mu ne ko man su ma nelawee kuy wëttu xanam bàyyi bëtam bu njëkk bi su ma xoolee ca kaw asamaana mën koog ma ne kootu la ca biir war na barahama bàyyi bi nekk gi day dàq seytaane tabara salaar Ibrahima jël sa tay gërëmal Sidi Barahama bata bu njëkk bi di wax lee ci kaw asamaan mën ko malakoot la ci biir wóor na barahama xam nga loolu boo ko waxee koo xam ne tërbiyu na te xamul yàlla daf koy jaaxal mën ko malakoot mooy guddeeg bëccëg ay du dara bi guddeeg bëccëg la rek Ibrahima bi mu ne fajara koy àtte moom la am duut moom. guddeeg bëccëg fajara koy àtte moom la am duut moom bëccëg bi fekkee na dem di mesiri bara amaat guddi gi ak bëccëg gi bii lañ tuddee mulku bii malakut ñoom ñaar kese la
mun ko mën a ko loolu kese la léegi nag bu fekkee xam nga yàlla sa sëriñ joxal la seyru ba nga dox ba xam ko da ngay xam guddi fan la ne bëccëg fan la ne guddi fan la ne dama am benn taalibe bi muy dox seyru ci koor bi booy dox seyru man bu ma lay doxal seyru lañ toll rek ci lay wax ak yow ma ne ko fi mu ne nii xam nga ñu ngi ci yor koor bu jant bi soxee ñu ne dog nañ mu ne ma ne ko xaam yi ñooy dog waaye xaar si ñoom ba ñu waree ba tey ñu ñëw dog dogu amul dog xoor ak xaarif amul dog xoor ak xaarif mooy lépp lu dul yàlla nga dagg ko sànni ko ca xaj saxal kenn ak yàlla ki jàpp ne yàlla rek moo fi ne leneen new fi lu dul yàlla lépp yàlla la loolu kay boo ko defee xoor nga kenn mënatu lay grâce yóbbu la ci leneen lii rek moo tax bon lii mooy yëf yi waaye du leneen mun ko mën a ko daal la ca biir wóor na baraam nag wóoree baraam noonu la ñu wóoree ñi ngi tamit parce que lim xam bàyyi lim xam loolu la ñu xamal wa anna ila rabbika muntaha mu xamal la yàlla foofu la xam-xamam bi bàyyi mu ne taalibe Seexu Tijaan yi fañ xemoon ci yàlla man su ma ñu ndaw ñi foofu lañ dalee ci yàlla wi bay maxtaan ka mas na may waxtaanal mu ne ma gis nga Seexu Tijaan mayam bi ni muy rëy mas ta mën a génnee kenn dafa naaw kenn waxtu woo ñëwee mu ne la yàlla ka nga maa da yàlla mu ne la defal saa yoo lekk asamaan seeg suuf si nga ñëw wax ma yaay kenn foofu rek la yem manta génnee kenn fannaaw ci baaru fannaaw rek la lay baax waaw bay màlle ci am nii ñuy wax ne moo gën a xam yàlla du loolu lañ wax wala boog loolu la gune yi wax waaye loolu waxi gune la rek bay màlle ci am moo nekk ni ci siyaare Kossy boobu di ko mu ne bi muy fannaahu bàyyi manta fexe ba génnee ko fannaahu mu ne bàyyi di bojj lu mel na sàqam ci Kossy mu ne genn mango genn ron mango ci kër bàyyi fala sàq ma ne bàyyi ñëw nag toog ci ndàllam sàq mi daal di def boppam ne nag sol benn tur gi rek toog di seetaan jigéen ñi ñuy bojj muy waxtaan ak ñoom fekk màlle mu ngi ci kaw garab bi te weeru koor la bàyyi dégg yëngu ne waaw ku ne ci kaw garab bi ñu ne ko màlle moo ci ne mu ne fekk maa ngi dog ñetti doomi gerefal mu ne bii ma xool ko ne bii daal bàyyi rek moo ko war a nekk mu ne ma sànni ko mu ne bi ma ko sànni rek mu ñëw dal ci ndom bi ba bàyyi sëpp loxo yi si suuf ne ko màlle yaa may def nii acca wàccal mu ne rek ma kala bi wàcc mu ne boo wàccee mu ne ma kaay ma ñëw mu ne ma yaare kan ma ne ko may yónnenti mu ne loolu rek ci la mënoon a doxee génnee ma fannaaw looloo ko jëlee hadal si dugal ko ci haqiqatul muhammadiyatu waaye ku duut taalibe bàyyi boo defee loolu sa sëriñ ngeen tàggoo ker ngeen di yàqaate surtout ñu ne xut bi nga ko jot bay màlle nag bàyyi def ko wëccoon rek mu ne ci fànnaahum boobu su ko defee buy tukki yóbbuwaale ko buy tukki rek yóbbuwaale ko buy tukki yóbbuwaale ko Dakar gii dikk na fi ñuy julli ci jumaa yi Alaaji Omar Kan bi c'est ça yàlla bay màlle ñëw ñu liqaam ba pare moom mu tiim xelam bi la wax tiim ci ba mu tiimee ba pare kabar ñu julli ba pare seulement ñu wax bàyyi na ko sa taale bii li mu def kenn mosu ko ci moom tiim kay ci suuf lañ koy def bàyyi na leen waxe leen ko ñu ne ko yow lu tax nga def nii mu ne fu ñëwee tiimee ñu ne ci suuf mu ne doomu aadama fu ñu ko bind du ci suuf mu ne wax ma tiim ci suma yaram bi bàyyi na leen mu ngo façon yooyu moo taxoon bàyyi di ko yóbbu pour muy def njaajaan yi bàyyi di ko leeral looloo tax gis nga bopp candidat bi bàyyi di aji màkk te gars yi réeral kay tëdd bay màlle la àndatoon ba fii bay màlle ci otoraay boobu bàyyi duggoon ci la dugg
bay màlle mu ne dañoo fanaan Baye dafa fanaan ci kër Alaaji Omar Kan ñu toog ba ñaari waxtu jot ci guddi Baye jóg ñëw ne ko màlle mu ne ko demal wutal ma oto ma seeti commandant mu ne man Baye sax amul oto mu ne ma génn rek kër gi jàkkaarloo kër Alaaji Omar Kan ma gis benn oto bu gaaree foofu kër gi jàkkaarloo kër Alaaji Omar Kan mu ne ma gis benn oto gaaree foofu mu ne ma ñëw fëgg fenêtre bi borom wëyu ma ne ko sëriñ bi moo ma yónni oto mu ne nga ñëw yóbbu ko dafa bëgg gis commandant mu ne ko maa ngi ñëw mu daal di solu génn rek taal ñëw Baye dugg ci mu ne ko xawal nii mu ne ñu départ di daw mu ne liñ daw xeb na di diggante Medina Baye ak Kossy ba Baye di boo kër Alaaji Omar Kan jëm kër gouverneur ba Baye di boo kër Alaaji Omar Kan jëm kër gouverneur keroog yor na meloon Jibril Sëriñ Bara Amar ba Baye di rentré te biir chambre bay fekk gouverneur ba nag keroog day na kéemaan Sëriñ Bara Amar waaw mu dem bi mu ñëwee mu ne soldat yi tubaab rek la gis oto bi gaare Baye wàcc ñëw ci ki nga xam ne moo ne ci bunt bi mu ne ko man de kilifa gi laa soxla mu ne ko kilifa gi de tëdd na te ñemewu moo koy xee waaye gis nga bouton bii boo ko laalee ca noppam ba lay sone dana hubbi waaye nag dama lay ñaan balaa nga koy def nga may ma dugg ci duus bi ba bu ëllëgee bu ñu waxee ma ne ko neexuma fi woon damaa demoon duus bàyyi na ko bisimilah ba mu duggee rek bàyyi teg moom xamul teg mu teg rek muy cerale mu teg rek bay màlle mu ne tubaab bi muy génn kilifa googu bi muy génn benn mayo bi mu fanaanoo dong la génnee indiwul sax sërgum sàngo dafa daw baax si taxaw gis bàyyi ba mu gisee bàyyi dafa ngëp gémee dawaat dellu jël malaan ne bàyyi ñëwal bàyyi dugg mu laaj ko bàyyi daal di ko waxal ba pare mu daal di ko bindal bay màlle mu ne këyit bi ko bàyyi biñ ko joxee bi ko tubaab bi joxee bàyyi bi ko bàyyi di lem mat na 2 mètres bàyyi di ko lem nii ba mu baax mu dugal ko ci poche garab bu mu ne ko nañ dem ñu ñëw sëfoor bi taal biñ delsee dañoo jaar ca saawa yëba rek bàyyi jiite ñu julli suba kon xam nga ne fañ demoon sori booba nag bañ xëyee lañ ko ne dafa gars yi ne yow yaa ngi fii ba tey demal boo demul Kaolack jëli sa këyit yi doo dem Makka mu door a génne këyit booba nag daal di ko wan gouverneur ba ko naan maa ngi lay seenul te bokk na door safil ne ne mucc ndoomi Sëriñ Bara Amar ba kenn daal di fas na taaru la Sëriñ gi ma nodd capitaine ba daal nuyu leen ma Baye Bara Amar bon loolu Baye moo ko def léegi nag loolu 1937 la xaj boobu xaj Baye du def 1937 la boobu mool nañ jumaa ji ba pare waaye tabaxaguñ ko Baye na leen maa ngi dem su ma dikkee dañ koy tabax bi ñu ñëwee dañ tabax jumaa ju ca aji gannaaw bi nag la ko Baye rek yokk bii loolu mooy mbir su ko defee nag waaw continué leen yéen. balaa ñoo continué. Sëriñ Bara Siyam ku fa taxaw xam ne doo maas Sëriñ Bara am na montagne bu mag ba ca tundum Sëriñ Bara Siyam ku fa taxaw xam ne doo maas Sëriñ Bara am na. balaa ñoo continué waa ji dafa wax sànq bu ne jigéen bi kon lépp luy meññ da ngeen góob di mun yàq kàddu dal ci suñu bàyyi kon nañ laaj ak Cheikh Ibrahima Diouf ñu jox ko sëriñ bi ndax dafa mu jógee sëriñ tam bu ñu waxal ci Diouf ñu xamul. bu nag tànku ndinge yow kuy sa bàyyi mu ne ko Ibrahima Diouf mu ne ko lu tax demoo jàngi yow waroo a bay bi ci soo doomi bàyyi dem nañ jàngi mu ne ko ñoon seen bàyyi dafa am xaalis paasal leen ñu def man sama bàyyi dundatul manu may dem mu ne ko mu ne waaw mu ne ko boo xamee paas xaalis paase ko da nga dem jàngi mu ne ko bu rafet
mu ne ko soo demee du da nga gont si mu ne ko boo demee boo gont see na nga ñëw boo ñëwee danaa la jox xaalis gis nga lii ma wax la nag boo demee bul ko nettali kenn mu ne ko waa baax mu daal di fa bayee ko ñëw ci kër gi bi mu ñëwee ne ak maamam mooy yaayi mari neene mooy soxna si Ibrahima Diouf mu ne ak maamam léegi nag ñuy waxtaan mu ne ko maam daal tey benn waay fekk na ma ci àll ba kooku daal mu ne ko nu mel mu ne ko boo gisee dafa gàtt dafa bëri kawar solul mbaxana dënn bi dafa sax mu laaj ma ne ma lu la tere jàng ma ne ko man xawa pa sama baay dundut mu ne bu ngoonee su ma ñëwee dana ma jox paas léegi waaye noonu na ma bul ko nett bi de mu ne ko kooku sa bàyyi lañ rek bi mu ko ne kooku sa bàyyi la rek tension bi yéen foofu di commencé nit bala jant bi soo mu dee looloo tax fa ñu gudd ñu ko doon wax Mohamed Diouf Khady Diouf nag moom siyaare bi njëkk a defal bàyyam tëgg Kousasa dem naa ca maag bàyyi Séena bu Fall bàyyi sëriñ sang bi dem nañ ca keroog lañ fa dajale ci àddee yëpp Khady Diouf lañ ko jox gannaaw boobu moom lañ ko jox xaw ma nag fi mu ne mu ngi dund wala dund waaye Khady Diouf daal mu ngi fi woon moom waaye Mohamed moom dafa gaaw a gaañ léegi nag Baye dafa waxoon Ibrahima Diouf ne ko soo ma weeree ma weer ni nga ma xamee noonu laa la xamee Mouhamadoul Bousayri benn jabar la xamoon benn doom la xamoon yow xam nga ñaari jabar xam ñaari doom xam nga ñaari jabar xam ñaari doom loolu doon nga bëgg maa weer boo ma weeree rek ma weer Ibrahima Diouf daal di noppi ne nañ weer woo ca la génn àddina weer woo ca la génn àddina bon lii mooy Ibrahima Diouf léegi nag tànku ndég waaw xam naa ko bu baax sax ndax tànku ndég fam nekk dëkk boobu soxna si ma jur foofu la juddoo moom foofu la dëkk xam naa fa dama fay dem toujours ba bu ma ñibbee sax danaa fa dem parce que suma rakk ba fa ne tey woote naa suma kër ñu ne ma ñëwoon na fi démb la ñibbi ma ne ko waaw su ma ñibbee danaa fa dem léegi nag tànku ndég dafa am benn dun bu fa nekk forêt bu mag la ci Gambie dafa am nag géej gu fa nekk booy ñëwee ci dun bi bëgg a dem ci biir dun bi yaa ngi jaar tànku ndég dun boobu lañ tuddee tànku ndég léegi nag dafa am ninki nanka bu fa dëkk léegi nag dafa am góor boo xam ne góor ak soose la wala yàlla la mu ngi nekk ci dëkk bu ñuy wax Tambana la ak Kër Jarga ak Muñagën ak Kër Homar Sène yii la léegi nag Tambana nag dafa am ku fa dëkk rëbb yi dañ daan dajale xaalis comme hadiya yéeg ko ne ko dañoo bëgg nga ñaanal ñu raw yi mu génn dugg ci biir géej gi ñu taxal xàll bi fetal rab yi jëfandikoo leen mu ne waa may leen ma suñ ko mayee ay fan rek mu xooleen ñu dikk mooy leen fi mu ne man ngeen di lakk ñu daldi ko lakk léegi nag kooku nag dee ba mu dee doom ja xuutu palaasam mel ni bàyyi fan lii bi rek mbaayu rafet ne ñu ne ko ndax man nga la maa mënoon mu ne maa ci aay ndeke waajut koy mën ñu dajalaat ñu jox ko ñu dem ñaari fan ñetti mun a lakk dem gaa ñi lakk nag lakkaale ninki gi nag biñ ko lakkee mu daal di jóg nag daal di ëf safara yi mu fay mu ëlbateeku nag dëkk yi nga xam ne ñoo ko lakk nag fi la dëbb yi ne muy fayu nag bu leen puufoo tafli tamit bu leen ko sànnee rek safara lay doon garab yu tooy sax day takk sëriñ bu ñu xool na nag gis nga Sénégal yi
sëriñ si yëpp woo nañ leen kenn ku ne woo nañ la ñëwal ca kii ba ne leen ñaari suma xel la jox keroog bañ boo mu ñu gën demee wax ko bàyyi ne leen dem leen maa ngi ñëw timis dafa bàyyi xam ne bay Halimaan Ñas moo doon dawal oto bi ñu ñëw gaare bàyyi jiite leen ci jumma ci jàkkaay mu ñu gën ñu julli tamit ba pare mu génn ne leen ana raw yi fu mu toll ñu ne ko moom koy déglu ñu dégg na muy yuuxu bàyyi ne leen ne Halimaan toog leen fii ma toogal fii ma xaar ma dem bàyyi rek moo départ te boo taxawee ci biir dëkk ba fa jàkka jane ak fa dun ba nekk amul benn werante ne mat na 15 kilomètres mat na ko bàyyi doo ko mi ñu koy séenu ba séenatuñ ko mu dem wax ak ninki gi ba ninki gi tëdd mu ne ko bul jogati ba dina tukki bàyyi retourné at del siaar mu ñu ngeen ñu julli gee mu ne leen ninki gi tëdd na waxuma lakk bu leen neexee ngeen ko àll bi tëdd na te dootul jóg abadan ba dina tukki dootul jóg ninki gaa nga ba mbir ma yëngoo dal de tudd baat ba garab yaa ngay muut ninki nag may la ànd ak siri baamaat ba jur wal kaawa kay ku fa dem mu ci mbiram yàlla baama fa gade keeman siri baamaat dooju waaw Kamba na nga dëkk ca kan seetul kunuus foofu la ko Ibou Diouf wëy foofu la dëkkut fii ngay waaw kan seetul kunuus foofu la dëkk dindi naa ko ba pare sax mu ngi ci dëkk bi tey waaw léegi nag bi nga xamee ne lakk nañ dun bi noonu ba léegi Cheikh Tidiane seen na ko yàlla yërëm ñaan na ba tey ne dafa bëgg a dem foofu siyaare ji raw yi fi ne nii man nga fay dem man ngay dem baa gi ca dun ba siyaare ko moom du jóg dana yëngu nag parce que man ànd naa Baye Fall bi ñu dem fa ak Ibrahima Diop nii ñu dem bi ñëwee ba dañoo ñëw ba taxaw ci dun bi rek ba taxaw tiim gàmbam bi rek téléphone Baye Fall bi sonné te buy sonné Baye mooy jàng salatul fati ñu déglu ko mu jàng ba pare rek muy Cheikh Tidiane mu ne ko Baye Fall foo ne yow maa ngi la soxla mu ne ko tàggoon naa la di damaa demoon siyaare ji mbër mu mag moom mu ne ko ah yaa ngi ca dund ba mu ne ko waaye jotalal ma suma siyaara Baye Fall wax dog yi ñuy jàng bañ ko commencé di jàng dafa am lu yëngu ba nga xam ne gis nga waa ji dafa daw li tax mu reen yi dafa yëngu ba waa ji dafa daw maag Baye Fall dong ñoo taxaw kenn ñun ñaar dong ñoo fa taxaw ñun xam nañ ne dootul génn bàyyi ne dootul génn te fee génnul manum ñuy lor te gis nga dun boobu boo fa demee picc du naaw mukk jéggi ko ñax ma fa ne benn nay yi dañuy wattu waaye duñ dagg ci ñax mi ku ca dagg dee bukki yi du nga fa bëccëg sax ngay dem gis bukki yi waaye duñ fa jege dara du fa jege dara waaye boo ko jiwee boo jubee place bi ni lay xamal ne jub nga ko jarul wax la ko da ngay yegg sedde boo xam ne mosoo ko yëg ba nga juddoo léegi suuf si dafa mel comme suukar neex tànn nooy dem foofu la waa ci tëdd kooka taalibe Baye la looloo tax Baye teg ko foofa loolu la Ibou Diouf de wéy na ba mbër ma yëngoo daal di tudd baat ba garab yaa ngay buur ninki nanka may la àndal waaw soo ca demee balaa jeexal ca lay wéy yàqal ca tabtaan ca la ko wéy loolu foofu la dëkk shabbaku jeele danaa ragal yàlla dana wal doorli dégg kéemaan si ni maaman ku bokku ñur shabbaku jeele danaa ragal yàlla dana wal doorli dégg kéemaan si ni maaman waaw njënaawal door bu géej gi naqadee day naaw rek topp gaal yi ak bato bi ñi ne ci géej gi lay protéger du nangu dara buñ bëggee lab rek mu suqali leen looloo tax mu ne boo bàyyee xaw fa ne ba ñëw ci boppu jeere
da nga xam ne njanaawal door doy na kéemaan foofu la dëkk door moo fa nekk ak piipa door ak piipa ñoo fa nekk piipa mooy bonaat bu mag rek waaw ku daanu ci géej gi rek ñu suqatee dañ lay jël rek teg la ci seen kaw taalibe yi génn ñëw nga am jàmm loolu la doju volcan wa kër am na doju nekk dëkk Banjul ñu doon ko fonki góor bara man fa ceene ay gaay siri bara am na ne gaay daf may sama ndaay man ñoom ñoo dem ci kufu li kar yu daan wëti suñ bay siri bara am na waaw xam nga li may ree mooy Ibrahima Diouf dafa wéy ci tëj di yaatu mu wóor ma ne man xaama ku koy leeral waaye moom pour ma ko leeral déedéet tëj di yaatu dafa am borom man suma xam-xam àggagul foofu ci gune yi xii boo ni maa Ibrahima Fall ci laa bokk man naa àggaguma foofu ñoom bay Maxtar Ka ñoom bay wi daal ñoo ca xam dara waaye man foofu duma ca wax dara waaw doju volcan nag du doju volcan la wax am na doju nekk dëkk Banjul ñu doon ko fonki góor bara man fa ceene ay gaay siri bara am man yooyu la gaay daf may sama ndaay man ñoom ñoo de ci kéefër li kër yi dara wetti suñ mbay siri bara am man waaw am na doj bu neex doj bu nekk ci biir dexi Banjul wuñ naan munki ko Baraham maa ngi fa garde ay gars yi Seydi Baraham yaa ngi dégg boo dee jàll ca biir bintang ba janoo place am ba ndox ma dafay mel ni dande mu ne mooma lay yeew de yéeg na maqaama Barahama ko jas bu yéegal ko ci ninki nanka boo dee jàll ca biir bintang ba janoo place am ba ndox ma dafay mel ni dande Sidi Barahama mooma lay yeew yéeg na maqaama Barahama ko jas bu yéegal ko ci ninki nanka Sidi Barahama yaa ko tëbb yar ba mel ni gën ci géej billaahi qul waxal duuloo Seydi Barahama ay rasina yaa ko tëbb yar ba mel ni gën ci géej billaahi qul waxal duuloo Seydi Barahama yaa ba jënd jën Barahama yaa doon yónneen aboo di jàll wax ma ko doon Seydi Barahama bara yeddi sanga tel man bi indi gële man li kuréel dam ci wéylen Seydi Barahama ndax lu bënn tëjut xam nga pay loo ca def mu ñëw kooku di defar moo xam Seydi Barahama xaalat bu Barahama dëgg tànkam bu ko yokkee faal war na tànk du ko faa Seydi Barahama ay alam bu Barahama dëgg tànkam bu ko yokkee faal war na tànk du ko faa gëm nga Barahama Isa Rafal moo xam bëti Barahama maanaam damaa bañ jotaay bi yàqu maa ngi Rafal dafay yàqu jotaay buñ ko tuddee rek àll bi day débordé te xam-xam moo ñu fi denc de kon moom nañ ko bàyyi rek ñun ñu wax li ñuy wax waaye buñ ko laalee rek yëpp ñu dafay yàq. waaw léegi li ma war a wax sax ninki manka ga ca buri géej dafay këppu gaal moo xam nga lay suuxalee gaal Sidi Barahama moo xam nga mooy balal ci biir géej dafay gasi teen joojale jaani yaa ko màggal Sidi Barahama mooma la yeew yéeg na maqaama Barahama ko jas bu yëgal ko ci ninki nanka
ninki nanka du jur ninki nanka du jur yeew la ñuy yéegal ci maqaama ba yeew mu dund ñeent fukki at yeew moo xam ne am na ñeent fukki at dañ koy yéegal ci maqaamaam ninki mu nekk ninki gu ndaw du nekk nag ninki gu mag ninki gu mag bi yonent bi gàddaayee Màkka jëm Medina jaan jam fekkoon ca biir xunt ba kooku mooy ninki gu mag léegi nag comme yonent bi ñëw na te fi mu ne tëj nañ buntab yonent dootul am waaye alfaatiha yi li ma waxee xa dikk na mu déparé fa nag ñëw tey ba ñeseen nag moo tax bi woykat bi woy di wax maam aji ñas ak caanaabaam la caanaaba mooy ninki gi dafa ñëw boo demee ca Taïba ca forage ba ca penku forage xóot boobu foofu la dëkkoon ba bàyyi juddoo ba bañ for ko ba pare mu déplacé ñëw Kossy ba tey ci ngoon mu ngi Kossy ba tey ci ngoon mu ngi Kossy ninki googu moo mag ci àddina ndax moom la yónnent bi fekkoon ca kuntu ba muy gàddaay jaami ñangoor jógeen fa fekkoon des ko gàkkoral booba tey mu ngay sappal sigi Barahama jaami ñangoor jógeen fa fekkoon des ko gàkkoral booba tey mu ngay sappal sigi Barahama xam nga dañoo jàng ci téere yi ne yónnent bi mu duggee ci xuntu bi balay dugg baaw nga tax na xaaral ma dugg seet bi mu duggee xool li ñu fekkoon bi gis pax yi muy dagg mu ko nii di ko saañee ba mu jeex mu ne yónnent bi bismillah yónnent bi dugg bi mu duggee ba gàggoon ci luppi Babacar nelaw jël ko muy nelaw Babacar xool gis benn pax moo xam ne sakkut ko te amatul lu mu ko sakkee muy jël tànk ndeyjooram teg ca sakkee ko jaam ji itamit jaani ñangoor jooju daal di génn matt Babacar bi mu ko mattee ronkoñi Babacar yi bàyyi mu ne ronkoñi Babacar yi toq ci kaw yónnent yi mu xeew na ko waa yow da ngay jooy lu xew mu ne ko dafa am lu ma matt de ci biir pax mi mu ne ko mu ne ko ma seet mu wan ko mu teg ci loxo mu wàcc mu ne ko teg kii sa tànk kii dafa bëgg a ñëw siyaare mu daal di ñëw siyaare sang bi mu ñëwee siyaare la wax yónnent bi ne ko xam li mu maa ngi fii yëgoon naa ne da nga gàddaay ñëw fi pour gis la siyaare la ma ñëw mu ma lay tere loolu moo tax maa ngi defal mu dem loo tax bëgg néeg baaxut borom maqaama bi day ñëw ku te day ñëw war a gis xutbu bi ñu ne ko ñu aaye ku te demal maqaamaam ba su demee rek coupé say lamp yow dootoo takk baa ñu takk loolu moo tax bon te bàyyi waxoon na bay mbay ñis ne ko nit boo jiitoo mu topp ci sa kaw di dox te dëpp cet loo rotle moo koy for taalibe mooy doon sëriñ taalibe moo wëcc ndeem ak bàyyam wëcc léppam ñëw topp ci kaw sëriñ bi di ko raamal guddeeg bëccëg soxla wu dara lu dul ngërmaane sëriñ bi rek la soxla bàyyi mu ne ñu néew ñooy jëriñu ci xut bu jamono ji ñoo ciy jëriñu jabar bokkut doom bokkut mbokk bokkut xarit bokkut moromante bokkut yooyu yëpp kii daay la waaye bàyyi mu ne yenn yàlla musal ñu ci kii daayal jege bët kawar gi gën a jege bët mënu koy gis xam nga yéen day bët mënu koy gis jege gi mu ko jege kii daay la bon looloo tax bàyyi ne yenn yàlla musal ñu ci kii daayal jege su ko defee nag wax naa ne ni yeew bu xam ne ñeent fukki at lañ koy téegal ci maqaama mu nekk ninki nag danay naaw de ninki danay naaw de waaw waaye foo dégg ninki boo xam ne mu ngay lor jaami yàlla yi mu ngay lor doomu aadama yi rek bu ndaw la waaye bu mag moom du lor kenn ndax day nëbbu boppam moom ci boppam bu gisee ñu bom yi sax dee waxuma nag keneen
waaye nag am na jaamu yàlla yoo xam ne yàlla may na leen ñu mën koy gis bay Cheikh Omar Touré daf daan waxtaan ak nit ñi fu nit ñi ne nga bëgg mu toog boo ko waxee rek bu demee ne ko joxal bi daal di jóg dem du dara waaw du dara ci moom ak ñu mel ni moom wala ma wax ne juróomi mag ñaa doon a bàyyi ñëpp dañ ko daan gis te dara du leen wàññi lii mooy yëf yi waaw. jaani baloor la ñuy bàcc laar taxañ def ci muus ninki màgg ku la gis dee siri maama jaani baloor la ñuy bàcc laar taxañ def ci muus waaye ninki màgg ku la gis dee siri maama jaani baloor la ñuy bàcc laar taxañ def ci muus ninki nanka ku la laal de jaani baloor la ñuy bàcc laar taxañ def ci muus waaye ninki nanka ku la laal de Seydi Ibrahima loolu dafa am ku Ibou Diouf de gaaru xaale ñi moom moo koy wax ñi moom moo koy wax maanaam loo xam ne dafa jege tëjiliyaatu ñi moom moo koy wax maanaam dañoo mas a nekk néeg bay Maxtaar Ka bi mu nekkee ci Maay Ibra Fall ca Mérina muy waxtaan keroog ci tëjiliyaatu di ci waxtaan xam naa ne danaa jàll tuuti ndax mbokkam Kuta bii na oustaz Kuta léegi mu ñuy wax di wax ba mu yàgg mu yëkkati loxoom sëriñ bi taxaw mu ne ko man daal tëjiliyaatu sikk naa ko mu ne ko dangaa sikk tëjiliyaatu wala dangaa sikk ne man xaw ma ko mu ne ko dama ko gaw ma ne tëjiliyaatu am na li ngay wax moom d'accord ma ci sëriñ bi ne ko yow bi ngay dee yaa ngi fi ba benn toolam mango sa doom ju mag ja nga fa ba dana sàkk ca mango ja dana ñëw siyaare si na tey fii la lay fekk bi kàddu sëriñ bi tëddee rek am xale bu nuyoo ñu fay ko mu ngi sol kursi mu ñëw sukk yëkkati muus mango bi jox ko bay Maxtaar rek te daal di ñëw Maxtaar yónnee benn butéelu kese jox ko ba mu ko naanee ba mu jeex dafa jël butéel rek sànni ko Maxtaar mu dal ci miir bi rek daal di toj ku ca jóg dem Maxtaar ne bon xam ne ne li ma doon wax man lu leer la xam naa ko bu baax moom sax xam naa mooy kan am na ñu ko yàlla xamal damay wax toujours ne da ngay déparé Saalum ca kaw la dugg oto seet place ñu fayee ko la 4000 ñu indi la ba boo marisee nga wàcc ñu ne la fii mooy Dakar bu sa tànk de sa pee oto romb la ne ay wa Dakar ana Dakar bàyyi mu ne ana Dakar bàyyi mu ne ana Kaolack mu ne da ngay fexe ba xam fan mooy Kaolack ci Kaolack nga xam ne lii mooy Kaolack buñ ne Mor Ñang fexe ba xam lu tax ñu ne ko yaay Mor Ñang waaye loolu ku wax Mor Ñang ne ko lii moo tax ñu ne la yaay Mor Ñang doomi Mor Ñang yi dañ lay rey nga dee kenn niyetu la kenn du ko wax nëpp rek kenn du ko wax. alhamdulilah dañ koy xam Baye Seydou Fanga moo waxoon ne Baye lim fi indi ak li fi Seexu Tijaan indi ak li fi yónneent bi indi yónneent bi jàng alxuraan julli waxtu yi juróom joxe asaka xoor weer koor haj Màkka yii la fi indi ñu ne waaw mu ne Seexu Tijaan yónneent bi lim indi yëpp liggéey la boo liggéeyul bokkoo ci ñu naan mu ne Seexu Tijaan lim fi indi lépp wax la soo waxul bokkee ci wirdu wasifa sikar si àjjuma wax la boo waxul bokkoo ci bàyyi nag lim fi indi yëg la da nga koy yëg kenn mënu koy wax kenn mënu ko wax ñi nga gisoon ñiy daanu fii li leen doon daanee boo leen ko laajee xamuñ sax lan la ñoom sax yëguñ ne daanu nañ ñun ñoo yëg ne daanu nañ waaye ñoom yëguñ ne sax def nañ dara
bon bàyyi li fi indi yëg la dañ koy yëg loolu nag kenn mën ta wax ne mu ngi lii mooy posti kala jiite ki lay xamal bu di ci yoon moom taalibe dafay roy ci sëriñam Sidi Bara am naan lekk leen ci meññet mi ci tool bi te dolli koy yëg borom tool bi jërëm yéen mooy Sidi Bara am naan mag mi la yërëm ba dugal la ci toolam nga topp koy ñaari su boobaa da day dal di génne Sidi Bara am xuus te kaala jiite kala nga xomat bul daj yoog moom taalibe daay roy ci sëriñam Seydi Baraam ñun taalibe Baay yëpp dañoo war a roy ci Baay bu julli jotee ñu dem julli ji bu wirdu jotee ñu wirdu bu wasifa jotee ñu wasifa suñ ca paree nag nañ tudd yàlla ba mel ni dañoo dof loolu suñ cër la ñoo ko loolu la Ibou Diouf wax mag mu la yërëm ba yóbbu la ci toolam nga topp koy ñaay borom daf lay dal di génnee lekk leen ci meññet wi ci tool bi te dolli koy léem borom tool baa ngi janloog yéen moo de Barham Ibou Diouf moo de Barham Seydi Barham Gaye Barham doomi Barham nooni Barham ahlu Barham mooy yéen yi lii rek la fii rek la ko composé amul leen fii rek la dafa am foo xam ne ci Gaye Barham lay daanu am foo xam ne ci nooni Barham lay daanu am foo xam ne ci doomi Barham lay daanu am foo xam ne ci Seydi Barham lay daanu yooyu nag dañ ko war a xam ne mag mu ne mag ñi dañoo def délégation bay Cheikh Omar Touré moo ñu ko netti dañoo def délégation dem ca bàyyi na ko waxal ci Ibrahima Diouf ter bi yow te mu ngi xam ne yàlla bàyyi na leen seen mbokkam taalibe ne waxal leen ko ñu xoo ko dajee bañ dajee xee bay Cheikh Omar Touré mu ne nem Ibra Fall doomu moo ko ne man xaw ma lu ma lay laaj laaju ma la dara laaju ma noonu man damay noonu bay Cheikh Omar Touré mu ne man nag la ma ko laajoon laa leen da wax ñii ci des lañ laaj du ma leen ko wax mu ne man dama ko ne damaa bëgg nga waxal ma taalibe nga wala sëriñ li ma la bëgg a laaj rek ma laay laaj taalibe nga wala sëriñ soo ma waxalee taalibe nga wala sëriñ ma door laay laaj li ma la bëgg a laaj mu ne ko duhuma taalibe duhuma sëriñ mu ne barakallaahu mu ne booba laa ko jox la mu ne tontu na ma ci lugaay béy bi duhut taalibe duhut sëriñ ndax sëriñ xamul taalibe xamul jëmmi yàlla ji rek a xam mu ne ña ca des nag laaj lañ laaj ca ngoon sa nag ba muy wëy ca kóosi la wax ne mag mu la yërëm ba yóbbu la ci toolam nga topp koy ñaay borom daf lay dal di génne waaye lekk leen ci meññeet bi ci tool bi te dolli koy léem borom tool baa ngi jëndoo yéen te moo de Barham bon hay ma jàll tuuti gis nga gannaaw bu ñu romee Ibrahima Diouf la bàyyi door a dégg Seexu Kaamil masta Kaamil masta mat feeg Ibrahima Diouf am rek du Seexu Kaamil waaye nag keroog ba Ibrahima Diouf dee nañ ko ne Seexu Kaamil waaw Allahu akbar waaw xam naa ne barakallah Baye Tidiane